وليكن وبشر البرايا في أبد بي مع العطايا وفيك بشرني بلا التفات يا من كفاني جملة الآفات وليهب حب جميع المسلمين وليسخرا جميع المشركين وكل ما صدر مني ذا خلل. waaye day loo xam ne kenn kum doon ci ñun ku nekk bu jëloon micro bi dina ko def muy sant Serigne Khadim sant gi nag ñun ñëpp xanaa dama cee gën a tuuti wala mu gën a jege micro bi di ko jël waaye kum doon ci ñun jabel mi ngi may def nii kum ci doon ci ñun ku nekk war nga ko mën a sant. bari waa na koo xam ne yaa ko ëpp at ci yoon wi waaye indi fulku nag di ko tegal sa njaboot ñu koy jàng nag bu fekkoon ni fii rek la yem ak noonu doy na sëkk. li nga xam ne léegi wax na ko moo dox suñu diggante ak sawara moo nuy ubbil suñu bunti àjjana su yemoon ak ñun fii rek doy na sëkk waxuma yee ci des waxuma yee ci des damay laaj ndax bégg nañu wala bégg nu may ñaan ci darajay Serigne Touba ku bégg ku nekk nga ñëw fekk ko fii firndeel ne bégg nga jox ko addee Serigne Touba loolu maa ngi koy ñaan nga jëmi Serigne Touba na ñëpp jóg ñëw fekk ko fii jox ko addee Serigne Touba sagal nañu lool siggal nañu lool itam doon na koo xam itam wax dëgg yàlla lépp luy sagalu njabootam mi ngi jàpp. وليكن وبشر البرايا في أبد بي مع العطايا وفيك بشرني بلا التفات يا من كفاني جملة الآفات وليهب حب جميع المسلمين وليسخرا جميع المشركين وكل ما صدر مني ذا خلل.